buntub cangaay. ñetti yëf yi ñooy waral cangaay: janaaba ak mbërëg ak meret. janaaba nag ñaari xaaj la. benn bi moo di man ni yu mu génn te bànneex waral ko, moo xam ne ci nelaw la walla ci waxtu yeewu. génn maniwu nag mën naa sababoo ci ànd ak jigéen walla leneen. ñaareelu janaaba moo di boppu sàkkara bu dugg ci biir payum jigéen. képp koo xam ne dafa gént mel ne day ànd ak jigéen te génnewul maniyu dara waru ko. masiwu nag moo di ndox mi nga xam ne mooy génn ci bànneex bu ndaw sababoo ci xalaat jigéen walla xool ko walla ludul moom. koo xam ne nag dafa fekk ci mbubbam maniyu mu wow te xamul kañ la ko def na daldi sangu te baamu lépp loo xam ne julli woon na ko gannaaw njàpp moomee, tàmbalee ko ca nelaw ya mu mujj nelaw sol mbubbam. faratay cangaay ñoo di yii: yéene booy tàmbali ak gaaw ak ragg ak matale mbooleem yaram wa. sunna ya ñoo di yii: raxas ñaari loxo ba ci tikku jara ba niki kuy jàpp, ak gallaxndiku ak saraxndiku ak fiiru, ak raxasu bën ñaari nopp ya ba gaanu nopp ya dañ ko war a raxas biir ak biti. ngëneel ya ñoo di yii: njëkk raxas sobe sa booy tàmbali, teg ca raxas sàkkara sa, foofa nag lay yéenee, ak raxas mbooleem cëri njàpp ya benn benn, ak jëkkee la gën a kawe ca yaram wa, ak raxas bopp ba ñetti yoon, ak njëkkee raxas wetug ndeyjoor ga, ak néewal ndox ma ca cër ya. koo xam ne dafa fàtte ab kuttumbal walla ab cër ci cangaayam na daldi gaaw raxas ko bu ko fàttali ko, donte gannaaw weer la. su ko defee mu baamu lépp lu mu julli woon njëkk raxas ga. su ko yéexee raxas gannaaw fàttaliku ga nag cangaay la yàqu na. su fekkee ca cëri njàpp ya la fàtte woon benn, war koo raxasaale ci biir cangaay la, kon dana doy. lu daxoo ak janaaba: daganul ci ko yor janaaba muy tàbbi jàkk walla muy jàng alxuraan lu dul benn laaya wala lu ko niru ngir muslu ca ak lu ko niru. daganul ci koo xam ne mënuta jëfandiku ci ndox mu sedd muy ànd ak soxnaam ci lu dul mu wut jumtukaay boo xam ne mën na caa tàngal ndox ma su fekkee dafa gént dara waru ko.